La raison de cette tournée, c'est essayer de relever le défi. L'industrie musicale, l'organisation des concerts, le showbiz généralement, cette tournée va essayer de soulever ce débat et je pense que c'est très important. Ok, attendez. Il y a des choses qu'on ne peut pas dire en français, voilà. C'est en wolof que ça, tu vois, ça sonne mieux et puis ça a plus de sens. Donc, sentez les choses, quoi, voilà. Kuchitachu. C'est bon, Kuchitachu. Yalla na nga fekkee déwén ku ci tàccuwul nag yàlla na nga dee suba. Oh yes. Ça va être nul quand je traduis, mais c'est ça. Ça nous plaît, nous, Wolof sénégalais. Je dis, qui applaudit, je prie qu'il soit là l'an prochain. Qui n'applaudit pas, je prie pour qu'il meure demain matin.
tàccu yàlla na nga fekkee déwén ku ci tàccul nag yàlla na nga dee suba waaye man soor maam doom mu dëkk si jaanay du xam lu dul na xaroo baaw mbay lii moo ma tiis ho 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 ne bëgguma am doom su añee du reer ne bëgguma am doom du gis jant bi ne bëgguma am doom buy metti dal yaayam ne lii moo tax soo ma am doom mani kaay kaay yaa ko def dinañ la ko wax mani waaw waaw yaa ko def dinañ la ko wax mani kaay kaay yaa ko def dinañ la ko wax mani waaw waaw yaa ko def dinañ la ko wax mani kaay kaay yaa ko def dinañ la ko wax mani waaw waaw léey bay sama ci asam na la rek leen ventilateur bikini matisé ventilateur bikini matisé ventilateur non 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 c'est pas comme ça si vous voulez vraiment danser c'est ventilateur derrière là derrière non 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 comme ça de l'autre côté tournez là je veux 20 Sénégalais ici arrivez ventilateur, mais climatiseur, ventilateur, mais climatiseur, ventilateur, mais climatiseur. C'est dangereux.